Barthélémy Dias sàcc nga sàcc bu ñàkk jom waaw gis naa la nag ngay teg sa xel naan xawma ay bilan mi parcours xawma lan di sóob sa bopp leen ngay nax waaw ñun askanu Sénégal kenn mënuñu nax te yi nga jotagum def yëpp saa waay xoola rapport yi mi ngi si table premier ministre Ousmane Sonko ak si table président Diomaye Faye yesaay saa waay gars yi nii sant leen bu baax nga gërëm leen te yaay le plus grand traître de toute l'histoire générale du Sénégal Ousmane Sonko ak Pastef suñu la fayoon sa bor heure bi yaa ngi si kaso parce que yoon may na leen heure bii saa waay xoola ñu yónnee la délégation spéciale tëbal la parce que mafia yi nga jot a def yëpp saa waay xoola ñoom gis nañ ko teg nañ si bët xam nañ ko askan wi moo xamagul te ñun en tant que lanceur d'alerte seede yàlla dinañ leen junj quoi te junj doy na boroom xel dama ni yàgg nga violer code marché public waaw surfacturation yi di sàcc di jël saa ay marché di ko jox say xarit ci suuf ngeen di ubbi xawma ay société prête-nom yi seede yàlla saa waay prête-nom yi ngay joxe ay marché ci suuf ngeen di séddoo ah lépp gars yi xam nañ ko waaw askan mi nii moom nañuy junj lekk saa waay barki alxuraan nga nekk maire lekk saa waay tabax kër Saly valeur 1 milliard di tabax fii Ndakaaru gën di kër ah saa waay appartement yi si de kër góor yi ak yenn sociétés yi lépp xam nañ nu mu demee saa waay yow sàcc nga te sàcc bu ñàkk jom nga criminel ña nga juuf yaa ko faat ba pare gaamal la sumuwaay xam nga ñaari fetal nga téyewoon comme cowboy yow loolu lekk saa waay tëdd nga si ay atu kaso ñaari fetal nga téye ko di ko tiire si ay bakkan ay doomu aadama bilaay yaa bon doo nitu dara la moo tax saa nga génnee benn fetal bi ana beneen fetal bi fi ngeen ko suul loolu yëpp saa waay xam nañ dama ni Barthélémy Dias bàyyil askan bi ngay jéem a saa waay teg xel di insulter suñu intelligence du si dal de ba si booy xawma soi-disant influenceur mbër yu perte yeex ñëpp ñi nga dajale nga naan xawma ay da ngay teg sa xel loolu gaan du jàll de du jàll mënoo ñu nax état Sénégal fii nañ ko sax xaw a meree mooy yërmande bu ëpp bi parce que léegi bañ nañ leen laal ñu naan ngeen di victimiser wu naan ay dañuy jaay doole ay dictateur nañ waaw mais heure bi sa place kasoloon parce que sàcc nga criminel financier wala sumwaa ji na nga xam ni nag xaalisu Ndakaaru lekkuwul ngay sóob naan ay tabax naa lii def naa lii jënd naa lii saa waay lépp gaan yi ay surfacturation yi tamit gaamal la sumwaay ngeen di séddoo xaalisu Ndakaaru foog ni yéen a moom nit yi saa waa ji ñun ragaluñ de ñun dëgg nañ àndal fi may daanelee na xoola boo amee lu la naxari nga dem nga porter plainte sa ngaaka gur jigéen saa waay xoola boo pexe yoo leen munti lal gaan saa waay xoola mooy loolu fii moom gaan comme dablek dara changé wul ay seetu nañ lu waaye indi fekk ko fi waaw te boo ñu porter plainte dara nga ñu mën a porter plainte muy diffamation te ñun saa waay xoola diffamation moom gaan ay sursis la wala ay amende te tey si tey moom gaan ñun kumba am ndey kumba amul ndey saa waay ñu ngi koy xeex boobu ba léegi man d'accord naa justice dal sama kaw de regaluma si dara waaye li may bañ mooy justice dal sama kaw ba pare sama plaignant nekk malfaiteur te du dal si kawam yow sa bës a ngi ñëw parce que sàcc nga waaw te tamit ñëkkoon nga ko tàmbale fee Mermoz Sacré-Cœur bindu waa Orange bindu waa Auchan bindu société yi si coronavirus bi gars yi di la jox ba pare nga ngay facturer mairie bi yow sàcc nga da nga yàgg sàcc moo tax xamoon naa ni mu demee de sa dilax Macky Sall xamoon naa ko bu yàgg mais su ma ko waxoon publiquement Macky Sall dafa ma doon faagaagal jamono yooyu noonu moo tax dama junj Ousmane Sonko bay bëgg a dee alerté patriote yi bay bëgg a dee man la sum waa ji mais gis nga tey dëgg mooy mujj te incha allah rabbi xoola dëgg baa ngi ñëwaat incha allah rabbi yow malfaiteur nga te xam nañ lépp prête-nom yi nii sa booy yi nii gaan kaa mox la gars yi duñ ay ngaaxa de bu dee ñun lanceur d'alerte yi ñoo xam asamaan ak état man la sum waa ji ñebe bu nëb bi ngay bot bati waaye yow toos ba teng sa